alhamdulillahi bi nihmatihi wa jalalihi tatimu salihat alhamdulillahi ala kulli xaalin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad abdallah xalqillah ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam di leen ziyaara di jox ku nekk wàccuwaayam di kontaan loolu tey ci daje bi nga xam ne dajewaat nañ ko fii ci Medina Baye ci suñu kër sëriñ ci kër Papa Ahibou Ibrahima Niass di ñëw pour ziyaara ci suñu sëriñ suñu wasila suñu xarit suñu baay ruuxu di alhaaji Mouhamadou Bachir Ndaw tey waa daayira Nasri wal Fathi teewoon comme niñ ko doon defee chaque année ñëwoon pour ziyaara ko ñëw ndokkeel ko ci bés bi nga xam ni mooy bési julli yonent sallallahu alayhi wa sallam mu dénk ñu comme ni mu koy faral di ko defee saa su nekk ñaanal ñu yeeweeku ba déwén ndax taalibe amul lu dul lool. waaw alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seyrul wujud nuurul kawni seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi xaw ma nax san nañ ko wax comme ni ko Cheikh Ibrahima wax ñoo ngi ndokkelaat suñu bopp si bésu yonent yàlla muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp jàmm di wax ne ñu ngi ziara bu baax di ziar borom kër gi muy Papa Ahibou bu Cheikh Ibrahima Niass waaw bu ñu ko nuyoo di ziar aussi suñu sëriñ Cheikh Bachir Ndaw di wax ne gërëm nañ ko daal sëriñ bi ñoo ngi lay gërëm bu baax di la wax ne sa ité si pays bi daanaka sax dañuy dem ba ñun duñ mun a attan vitesse bi te dañoo war a attan vitesse bi parce que xam-xam bi bëri na coow bi bëri na wax yi bëri na mais yow si li bàyyi nekk ak li bàyyi wax nga xiital taalibe yi mooy xitmaal ko te à chaque fois si loolu nga ñuy woo donc si buntu boobu ak li nga nekk suñu sëriñ nekk suñu buntu ñu ngi lay ziara bu baax di la ñaanal gudd fan sëriñ bi di la wax ne dundal lu bëree bëri ànd ak xam-xam ànd ak wër ànd ak kattan à chaque fois dañuy kontaan démb rek ñoo ngi occasionnellement comme ça ñu dal nga yóbbu ñu si Mouhamadul Amin wakilu daat am na ku jël kàddu si ñun muy Medoune wala Abbas di wax ba ne Bachir moom sa doom la mu ne loolu amul sikk Baba Lamine moo wax loolu ginnaaw bi mu waxee ay jamono ne Bachir moom mënuma doomoo ñëpp rek dégagé na responsabilité mais Bachir moom Cheikh Bachir moom suma doom la dëmb bi ñu ko waxaatee tamit da ko dëggalaat donc loolu moom feddali kóllëre la donc ñoo ngi lay gërëm di la wax ne ñoo ngi lay sant bu baax billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah salallahu alayhi wa sallam laa hawla wala quwata illa billahi al azim yaa imata cheikhi uxdir lana bi hada almahdari wal taxtafi bi nazratin tati lana bi zafari sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ziyaara boo xam ni ziyaara mbégte lay doon ziyaara tamit boo xam ni yaakaar la aussi ci bis bii nga xam ni mooy bisu sunu sëriñ kàddu bi du bëri mais dañuy jël moom waxam rek bi mu wax ne yonent bi su doxee mu dox su taxawee mu taxaw ñu amoon ci benn xaatir bu ndaw rek ndaxte fekkee Baay daa topp tànku yonent bi su doxee mu dox su taxawee mu taxaw mooy dafa topp lépp li nga xam ni yonent mi ngi koy def ci lépp anam bu mu mënti doon rek
mais ñun ñu jël ko mën ko delloowaat ñun suñu côté ci mbirum taalibe ak i sëriñ ndaxte yow da nga jël wax boobu noonu isa saara xayru naa surtout waraahu nga jël ko demaat yow si baay su doxee nga dox su taxawee nga taxaw te taxawut loolu lan lañ ci jàng ñun mooy ku bëgg baay koo xam ni mbiram yëpp Baay Ñas la amul leneen loo xam ni boole na ko ci rax na ko ci amul leneen sànq si suba no démb dama may waxtaan ak benn mbokk ma ne ko mu ne ma dafa ma doon a laaj ma ne ko sëñ bi mi ngi fi dafa nekk ci ay projet mu ne ma man énergie wu Cheikh Bachir xamu fu mu koy jëlee ndaxte koo xam ni dañ koy faral di waxoon nañ ko fii daaw su ko neexoon yore 4x4 am mën na ko am na ko su ko neexoon tey ñun ñëpp mu jafeel ñu kenn du ko gis waaye defu ci dara ndaxte lépp lu mu am rek jël na ko mu jox na ko sëriñam lépp lu mu am daf ko def ci baay mooy ki nga xam ni tey lu mu xalaat rek ne ni lii wër naa ko def ci Baay Ñas wër naa ko def ci diine du ci am tànku gannaaw tànku kanam la ci am dina ko junj wax ko nag waaye day muy wax ni man xaaruma leen maa ngi dem loolu moo andi tey événement yi am fii ci dëkk bi tey soo rombee tey suba nga gis ku nekk mi ngi joxe lekk ku nekk ñi ngi joxe naan mais mu delloowaat ñu ci ay jamono ba nga xamee ni loolu tumranke na fi ndaxte moom mission mooy fu dara newul mu ñëw fa def fa dara waaye balaa ñuy pare mu bàyyiwaat loolu demaat defaat leneen ndaxte day junj ñeneen ñu ñëw continuer mission boobu noonu. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum sama frère yi maa ngi leen di jégalu bu baax di leen ndokkeel ci bis bi di leen ñaanal yàlla bi may solu la sama doom bi làkk woon dafa réeroon moo tax ma jël temps maa ngi leen koy jégalu yéen ñëpp di leen nuyu nag bu baax di leen wax ne di leen jégaluwaat di wax rek ci làmmiñu diaspora di leen gërëm bu baax di leen sant ndax gàmm gi gis nañu seen taxawaay si yéen ñëpp muy jigéen ñi di góor ñi ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax am nañ ay jéego yu bari yoo xamante ne ren def nañu ko muy bu Parcelles di bu Kër Massar ñu ngi leen ciy gërëm ndax tey diaspora yaakaar naa bu taxawee ba dëgër yéen a dëgër foofu lañu sukkandikoo ñu ngi gërëm ku si nekk si turam ak santam di jiital nag sunu sëriñ muy Cheikh Mouhamadou Bachir Ndaw ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla na taxawaayam yàgg ak ñëpp ñu ci jàpp ñu ngi leen di gërëm xam naa nag wax ji du mën a sori di delloowaat kàddu gi rek di leen wax ne ñëpp nañ bokk jàpp rek te xam ne ku liggéey rek jaruñu ndax gis nañ gàmm gi am nañ ci ay jéego yu am solo yoo xamante ne weesu na sax sunu njortu waaye gën a sant yàlla rek chaque jour rek sama jigéen ñi maa ngi leen di gërëm bu baax seen taxawaay rafet na ren ni ngeen mobilisé woo seen taxawaay rafet na trop muy waa Kër Massar di waa Parcelles jigéen lu mu dugg rek day am solo ñu gën a jàppoowaat nañ leen gën a liggéey bu ñu xool ma sàmm bu def bu ñu xool ku def ak ku deful nañ leen gën a jàppoo rek te liggéey te xam ne lu góor mën rek jigéen mën na ko nag fukk maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp wax ji nag lu mën a bari jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bisu Seydina Mohamed bi di ñaanal ñëpp képp ku nekk loo fi indi yàlla na ko yàlla nangu ci barke Cheikh Ibrahima waaw ñun nag ay xaritu Abbas ak Medoune la ñoom laa xam ak Petit
ñoom ñoo présenté imam sëñ bi cheikh bi depuis boobu nag man dama cofeel ci moom waaw man dama ko bëgg parce que chaque jour damay topp ñi yóbbu leen ma ci cheikh bi man dama ko bëgg gis dama bëgg waxtaan ak moom depuis loolu nag yàlla dogal ni fan yi yëpp pratiquement mën nañ ne semaine bi yëpp ñu ngi gisee waaw depuis tey nag nee naa ñoom Abbas man damay dugg seen daayira waaw loolu laa wax ñoom Abbas dama fiy dugg damay adhéré damay ñëw voilà folli président ñëw nekk président daayira bi waaw jërëjëf loolu daal la waaw macha allah franchement di rafetlu liggéey bi di rafetlu aussi li nga def suñu xarit yi waaw ñun dañu gis ci ñoom moom moo tax ñu am sañ-sañu am fitu ñëw ci yow ba pare am cofeel ci yow bëgg la li nga def ci ñoom gis nañ ko te tamit Cheikh Ibrahima gis na ko yàlla na ko Cheikh Ibrahima fayal voilà juste que loolu rek laa doon peut-être daf ma bett kàddu gi xam naa maa ngi jégalu nag ba beneen yoon di ñaanal ñëpp. salaamaaleykum mbokku taalibe yi maa ngi ziar ñëpp ku ci nekk ci turam ak ci santam di ziar cheikh bi Cheikh Bachir et que man nag sama kàddu yi du kàddu dara lu dul kàddu cant man daayira Kër Massar bi dama koy fréquenter depuis plus de 10 ans may fréquenter daayira bi di fréquenter ñi nga xamante ni ñoom ñooy organiser daayira bi mun naa wax sax man damay agir ci biir daayira bi à distance yoon bi nag dafa mel ni électricité courant la rek cheikh bi nag moom mooy prise bi nga xamante ni fa la nit ñi di branché wu pour mën a jot ci courant bi man nag à travers multiprise yi nii dama ci branché wu man tamit di jëfandikoo ci courant bi cheikh bi dafay def ay actes yoo xamante ni ma koy rafetlu di ko yëg moom moo waral ma jël kàddu bi damay gis muy taxawaayu kilifa taxawaayu papa sànq j'ai bien aimé terme père de famille papa bi mu wax père de famille ci biir jabootam nag dina ci gis façon bu ne mais yooyu yëpp da koy jël mu téye ko ci loxoom di dox ak moom malgré défaut yeeg qualité yi nga xam ne moom moo am ci biir dama koy remercier parce que dama am papa boo xamante ni dafa xaw a jafe trop dafa difficile quoi Abbas ak Meroune gars yi xam nañ ne dama am papa bu difficile sama papa da ko gis may tudd mu ne ma dama bëgg nga wax cheikh bi ne ko da ngay tudd mu ñëw tuddal la sa doom bi ma ko waxee mu nekk loo xamante ni da ko maanaam dafa mel ni sax moom doomam moo doon tudd c'est-à-dire que man sama papa la may tudd sama doom ma wax ko mu mel ni day dem tuddi sëtam mu nekk acte boo xamante ni dafa réussi man xam naa ko yàgg na mais depuis ma xam ko ba léegi ni mu mel constance boobu moom moo am. auzu billahi min ashaytani arrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر ما ngi sant yàlla bu baax gannaaw bu ma jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ziyaara di leen ndokkee ci liñ bokk muy bésu yërmande muy bés bi nga xam ne mooy xettaliku humanité bés bi nga xam ne bu amatoon ñun ñëpp danañ niil ndax kenn du am parce que mooy sababul ijaat wa madadul kainaati wa mumiddihim lépp lu am ci kawnu bi rek yonent yàlla Muhammad moo tax mooy tëbb mboolem kawnu bi moo tax tamit yàlla créé li am ci jëmmam ci la yàlla amalee lépp lu am kon bés boobu bés bu màgg la bés mënu ko féete ko muy bés boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk rawatina nag ñi ciy ndokkeel ki nga xam ne moom séddowu ko ak kenn bu weeru terwaan dafay wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahim weeram teru na kooku su fekkoon ne xamuñ yonant waxuñu dara ci ngëneelal màggal yonant bi gis Baay radiyallahu anhu di ko màggal rek ñun waratuñu laaj ndax Baay ci xam-xamam
ba ci shariatum ak ci sunniyam ak ci am fullaam ak faydaam lépp lu mu jox itte rek ku ne war na koo jox itte mboolem mag yi dëkk ci Sénégal tamit noonu boo xoolee ñoom ñëpp dañ doon màggal yonent bi boo demee El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu màggal na ko ci ay façon yu rafet bala ala azimu leylal wiladati xisbatan isa lam takun naxwal xaraami odulu na ngeen màggal bésu juddu yonent bi ci mbooloo su fekkee ne lu xaraam amu ci boo demee sëñ Touba moom dafa naan géej gi bu fekkee mbëggeel ndox la daf koo naan toog kon boo xoolee magi Sénégal yooyu nekk fi boo xoolee mag yi fi nekk yooyu da nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku jara màggal la ku jara xam la kon ci occasion boobu nga xam ne ñun ñëpp yàlla may nañu tey ñu dajee ci occasion boo xam ne ñun ñëpp yàlla may nañu tey ñu dajee jógee ci gox yu fasante ko ci réew mi ak ci biti réew gox yu fasante ko ci réew mi ndax tey ji nationalité bu nekk tey mu ngi ci àdduna bi mu ngi fii ci dëkk bi làkk bu ne tey mu ngi fii ci dëkk bi ngir lan ngir bokk ak Mawlana Cheikh Ibrahim pour màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci loolu maa ngi ndokkeel daayira bi ci ay branche am yëpp dégg naa mboolem intervention yi muy daayira Parcelles nga xam ne ñoo sos yëf yi di départ ba mu tasaaroo ba egg tey fu nekk ci àdduna déglu nañ kàddu gi ki mujj a wax mu wax ci turu diaspora ca diaspora buñ ko waxee du benn dëkk rek moom tey mu ngi fi teewal réew yu bëri muy Amérique di France di Italie gi nga xam ne fa la jógee moom ñëw muy Mboose ak Belgique ba Allemagne yooyu yëpp moom moo leen dajale téye leen di leen encourager di leen jàppale gaa ñoom ñëpp ñu jokk woon ci man lépp lu leen waroon ñu ngi koy def waaye ci anama façon defandoo pour liggéeyal xadara bi loolu moom bay na ci sasu rëy loolu nag itte la wax dëgg yàlla ku ne xam na ne Europe jamono ji neexut billet yi cher na balaa ngaa ñëw lu nekk mu ngi ci waaye at bu jot dana ñëw bu ñëwee dana gàmmu baqaar gàmmuwaat teewal diaspora teewil boo xam ne teewoon bu rëy la du dëgg ndax daaw def nañ jéego bu rëy ne danañ jënd ñetti nag ren yaakaar naa ne lañ joxe million bi ëpp na kon loolu itte rek la fekk itte nag su la yàlla tegee ci yoon woowu da ngay góorgóorlu sax ci ndax ku nekk def lu baax yomb na waaye sax ci moo jafe te bàyyi na ne ku ne tàmbali nga loo xam ne boo ci saxoon ñëpp dégg la kon maa ngi leen di ndokkeel ñoom diaspora yëpp ci turam ak turu ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoor ak moom di leen ñaanal yàlla di ñaanal yàlla suñ mbokki taalibe yi ñëw fi Moussa Aaj bi doon wax parti politique la nekk kon bu ko neexee teewe na fi ñaari casquette ca damay wax ne seen mbokku taalibe fu mu nekk di yëngu na ngeen ko jàppale parce que taalibe yi buñ téyee pouvoir bi lu baax rek lañ ciy def xamuñ fen xamuñ tappale xamuñ lu bon suñ ko téyewut toog naan duñ politique ay saay-saay ak tappalekat ñooy paccoo séddoo ba doyal sànni ñu bool yi nañ raxas leen yaakaar naa ne li may wax xam ngeen ko ay at ci gannaaw xalifa bi wax na ko sax parce que suñ cérémonie officielle yi rek ministre de l'intérieur sax du doon amuñoon maqaama sax ministre de l'intérieur ñëw buñ demee ba président de la république di gàmmu si kon mbir mi soppeeku na waaye dëkk bi tamit ñoo soppeeku ci politique ay doomi dëkk bi ñoo koy rayante di toog assemblée nationale tey ji courant bi yëpp tey doomi dëkk bi moo ko jiite directeur Sénégal doomi dëkk bi la emploi fonction publique doomi dëkk bi la ay ambassadeur ñu ngi nekk doomi dëkk bi kon il faut état daf ñuy bàyyi xel moo tax ngeen góorgóorlu ci loolu di ndokkeel tamit maas mi nga xam ne suñuy taalibi taxawaay bu rafet la am ci ñoom ñu wax ne génnu golo gudd na waaye loo ci laal borom yëpp ci jàppalante ci discrétion loolu yëpp
ñu ngi koy rafetlu di la ñaanal yàlla bés bi nag amut kàddu amut wax ju bëri bés bi la woo xam ne da ngay ñëw tàllal sa loxo rek ñaan yàlla boo tàllee la sa loxo tamit jarul yàggal parce que bunt yàlla ubbeeku na bunte asamaan yi ubbeeku na mboolem lu waay soxla yàlla doo ko koy jox kon buñ fi ne di sonal suñ bopp ci yeneen wér daag yooyu yëpp man danaay wax ne bu dul gàmmo ku ma sant soxla mën naa jéem mën na faju waaye mën na ñàkk faju waaye gàmmo nag moom lu waay taxaw jaayante ko ñun ci yonent yàlla Muhammad dañ lay baxee yonent bi loolu direct la te looloo gën a assuré moo gën a wóor kon yéen dalal leen seen xel ne lépp lu ngeen bëgg yàlla jox na leen ko loolu du man maa ko wax Baay radiyallaahu anhu moo ko wax yonent yàlla Muhammad wax ko ku bëgg ci bésam sa yaram aram na safara ku yëngutu ci moom da nga ko gis képp ku ma bëgg man ak yow ñooy ànd àjjana kon cofeel yi ngeen coono yi ngeen def yépp pour cofeel la wane seen cofeel ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm comité de santé bi nga xam ne chaque année ñooy àndandoor ak ñun rawatina Mara ak soxna Aminata Sall mi nga xam ne taxawaay bu rëy lañ ciy def ku ne xam na ne médecin balaa nga koo déplacé per diem bu mag ngay joxe dëkkal ko li ci war yëpp ñoom chaque année danañ jël bis ba mu fees plus de 40 wala 50 ñoo xam ne ñii ay généraliste lañ ñii ay infirmier lañ indi leen nekk ak ñun ci suñ lépp luñ bëgg di faj nit ñi di leen jox garab loolu lu jafe la waaye ñoom yombalal nañu ko parce que xam nañ ne loolu liggéeyal yàlla rek moo tax kon ñu ngi leen ci gërëm même ren ak Covid bi yëpp terawut dafa ñëw toog daawit dafa ñëw kon wax dëgg yàlla amel nañ leen njukkal maa ngi ziar suñ mbokk mi Omar li moom itam ci santé la nekk ci suba ñëw na solu pour séddale masque yeeg yooyu yëpp loolu yëpp bëgg lu baax la bëgg lu baax foo ko fekk da nga ciy bay man de sama papa maa ngi lay wax ne am na doom boo xam ne Sëñ Tuubaa la ko tuddee mu ne dara tere tuddeewu ko lu mooy bëgg mu bëgg yonent yàlla Muhammad mu ne waaye xaw ma woon nekkate bàyyi tamit nii la bëgg yonent bi mu ko xamee ñun ñëpp la buub yóbbu Medina Baay kon nit amul complexe waroo am baras ñun nag dañoo judd ci loolu yaru ci loolu ñun suñu wayjur yi muqaddami Alaaji Malick Si lañ ba xëy génn àdduna dégg nga waaye loolu tënk ko bi mu gisee Maulana Cheikh Ibrahim ne gis ne war nañ faa defaroo mu yóbbuñu fa ba mu xëy tamit xemem loola kon radiyallahu taala anhum maa ngi leen di sant yéen ñëpp kàddu yu dëgg-dëgg kàddu yu sant rek la ndax bu dee xissa moom bàyyi ci yonent bi ba wax na ci loo xam ne nii portale yoo xam ne buy wax ak yow ci gàmmu day mel ni rek yonent yàlla Muhammad moo teew kon mënatuma leen ci wax lu ngeen xamut ci barab bii ñuy waxtaanee tamit nga xam ne doomi Mawlana Cheikh Ibrahim la muy Cheikh Mouhamadul Aqib nga xam ne dafa xippi rek noppi amul lu muy wax da nga koy xoore xam ne yegg ci yàlla daray mbóosóor nekku ci moom daray caaxaan nekku ci moom maa ngi koy ndokkeel di ko ñaanal bu baax di gërëm suñu soxna tamit nga xam ne moo leen dalal sonn ci tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla def tawfiix maa ngi gërëm journaliste moom it jël na kàddu yu pertinent maa ngi koy ñaanal bu baax tawfiix ak taysiir dëgg-dëgg mubaarak mbir yaa ngi nii waroon ngaa eewee ko bu yàgg nga ne Africa 7 ñoo la invité waaye ñoom ñoo la soxla ki la soxla moom na xaar yow yaa soxla fii bu baaxee rek fee kenn waxatu ko RTS dana la xëccu Sen TV TFM branchement bi fii la su ngeen débranché wu rek da ngeen mel ni câble buy folote ci jaww ji du am courant xam leen ku leen neex kilifa gi lu mu rëy lay ak lu mu mandi kii bu fii baaxut dara du ngeen ko jëriñu ci kilifa googu baay bu wàccoon tamit amul taalibe lu koy jëriñ lu mooy mu branché wu ci fil gi muqaddamam mu branché ko ci baay Cheikh Tidiane yonent yàlla Muhammad allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam la